góor yàlla yañ tudde kamaal du yal ko may ko def ci moom mbootum rijaal tey soxna raw góor yàlla yañ tudde kamaal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man maam Cheikh Touré innu Serigne Cheikh Touré innu Cheikh Abdou Karim man maam Cheikh Touré innu soxna Aminta Mbaye innu Serigne Cheikh Touré innu maam Cheikh Mbaye maa leen di nuyu ku ci nekk nuyu ba gën a jotale di bëgg a dikk ci ay kàddu yu néew yu gàtt yoo xam ne si dama koo bëgg a leeral ci coow yu ndaw ndawaan yi di am ci yoonu murid bi muy coow loo xam ne si dafa jëm ci sama doomi baay di ñaan Serigne Cheikh Touré ma bëgg cee leeral ne wax ji ñi ko jiite te sant Mbàkke nekk ci suuf lépp xam nañ ko billaahi wa rabbul kaaba Cheikh leen gën a ragal yàlla sëñ Cheikh Lo Touré mu sama yàlla billaahi wa rabbul kaaba. léegi nag la am ca coow la dëgg mbooloo mi ko topp defe nañ ne maanaam ab Cheikh bu Sëñ Tuubaa defal mbooloo waru koo topp xeex boobu ci lañ jëm ak ñun waaye ku mën a taxaw ci sooralu Sëñ Tuubaa bii sangoo ci saafara war a mën a nangul sëñ Cheikh li muy wax ku mën a détourné hôpital yaag say mbokk ngeen détourné ab hôpital boo xam ne Touba lañ koy defal Macky Sall fas yéene ko fay def nga détourné ko loolu de doyoon na gàcce ci njabootu Sëñ Tuubaa lépp murid yi xam ko di la ko muñal billaahi abal nga karim billaahi wa rabbul kaaba soo loolu Sëñ Tuubaa bi yi mbàkke yi taxaw nañ ci samu saaba bu aajoon leeral na ma procureur woo maanaam ñi ma seqal coow yi ma leeral wa bax da hum yi ci Masaalikul Jinaan ñëpp nag jàng nañ dañoo yaru ne tekk-tekkaara rek waaye sëriñu bandi bu ñu Sëñ Tuubaa joxoon sax xam nañ ko nekk ci yoonu murid bi di takk ay xale di fas di jël seenu ndaw ba ñu Sëñ Tuubaa joxe ñee lii du tey Sëñ Tuubaa ñëru leen dottanir Sëñ Tuubaa sax ñëru leen dundee yoon bi képp moo leen ñor koo xam ne si raamut jëm ci yow nga fas yéene ko noonu loolu Sëñ Tuubaa du yoonu Sëñ Tuubaa bu fekkee nag Sëñ Tuubaa li mu woote woon mooy li yénente bi nekk mandat yi ba ca Mali sax am na ci droit di ci wax ndax l'islam képp ko ñor bu fekkee nag mbirum famille la ku nekk sa famille am na problème waaye bu fekkee Sëñ Tuubaa nag la mu wax ñun murid yi ñu jàpp ne mooy dëgg yénente bii la fi nekkal te moo ko doon képp koo xam ne si maanaam ab jullit nga boo nekkee mandat te nekk Mali gee am nga droit sot ci seen xalaat nañ bàyyi jullit yàlla yi ñu tooñ sëñ Maamoor sëñ Murtala li mu wax mooy dëgg njabarante gi nekk ci dëkk bi moo tax maanaam dëkk bi mënut a tàgg kum ndox ku mbal billaahi wa rabbul kaaba maa ngi jël yàlla seede jël alxuraanu karim ji di ko teg sama kanam barke alxuraanu karim jumaay Sëñ Tuubaa ji maanaam mbàkke taxaw na sama ci kaw jumaa ji li may wax nag bu fekkee du dëgg yàlla na murid yëpp dem àjjana ma dem sawar ku mën a def loolu maanaam gëmoo Sëñ Tuubaa yaakaaru Sëñ Tuubaa sëñ Cheikh ab jullitu bi yàlla la ku baax la ku sell la ku maandu jël ngeen jëf xëyu kalaam bi maa xal la wa dal góor yàlla yañ tudde kamaal du yal ko may ko def ci moom mbootum rijaal tey soxna raw góor yàlla yañ tudde kamaal